واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا سدد لساني نور جناني سفي أماني وزد براي بركة برنطبة mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw mu leen nuyoo bu sell bu barkeel ñu ngi leen di siyaare bu baax ci bërëb bu sell bi di siyaare mboolem jàngkati xasida yi ñoom ñi nga xamee ne ñoom ñoo fi ne di ñaan suñu borom ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba ma nangul képp koo xamee ne njàngum xasida yaa ngi koy def ñoo ngi siyaar ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi lay siyaare mboolem ñu fi teew ñëpp sëriñ Sam ma leen di siyaare bu baax sëñ alay yi ak mboolem ñu ci nekk ñëpp su ko defee tey mel ni ab soññee lay doon soññee bi moom dañ ciy jiital suñu bopp loolu nag ñu koy tàmbalee ci waxi Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ci téere bi xasida gi suñ Fallu Sow jeexal sànq sëñ bi mu tudd Mafaatihul Bichri sëñ bi dafa tàmbali ne man de maa ngi sant yàlla bu baax mu mel ni dañ ko laaj na ko Cheikh Ahmadou Bamba looy sant yàlla mu ne ngir yàlla suñu borom dafa maa wommatal ma nekk koo xamee ne damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul wa jaadali bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xayri sul Sëñ Tuubaa nee na man day maa ngi sant yàlla ci liggéeyal gi may liggéey Yonent bi suñu borom moo ma ko xéwale te it yëmu ca nee na daa def ne maa defal bi xayri sul ngeen gi pajuk aajo nee na nag noonu moo ko defalee nga xamee ne mooy pajuk aajo googu dama ko ci sant saa su ne ngir nee na suñ borom tabaaraka wa taala dafa seereloo ñi nga xamee ne moom mooy jundullahi la gaalibuun ñoom tamit ñu seere ne lii nga xamee ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba doon def suñ borom nangu na ko mu ne ashhada rabbi junduhu bi annani minhum bi xarqi aadatin wa minani Sëñ Tuubaa nee na suñu borom day moom moo seereel ñii nga xamee ne mooy malaaka yi ne leen Cheikh Ahmadou Bamba ci yéen la bokk maanaam ahlu badrinil kiram mu ne loolu nag bi xarqi aadatin wa minani nee na loolu nag suñu borom da koo def mu nekk xarqi aada man dong man maa ko masoon a am kon maa ko mas a am moo tax mu ne shahida lii junda ilaahil gaalibuun bi annahum man amma durri yaglibuun nee na ñi nga xamee ne ñoom ñooy saxaaba yi ñoom suñ borom moo leen teral nee na nag ñi nga xamee ne mooy malaaka yi wax nañ ma ne képp koo xamee ne jëm na ci yow ñun ñoo koy lor xam nga sëñ bi daa waxoon ne man day damay jaayante ngën gi def ci xalima ak daa baayaatu xayral wara bil lawxi wal xalimi bi nee na man day dama jaayante ngën gi def ci xalima ak daa waaye nag mu ne li wacci rabbil wara bil lawxi wal xalami nee na loolu bi ma koy def ngir jëmmi sama borom rek moom moo tax ma def ko moo tax mu ne shakartuhu min ba'di ma qad shakara kulliyati wa kawnuhu li dakara nee na suñu borom day sant naa ko gannaaw bu mu santee sama lépp te itam moom dafa may tudd di ma fàttaliku ci kaw fi mu nekk moo tax mu ne lam yadxuni shay'un min al-akdaari fi haadihi daari wa tilka daari nee na dara du ma mas a gaar ci loo xamee ne ay nax-nax la ci àdduna ji ak àdduna jële maanaam kër gi ak gële wax na ko ci li nga xamee ne mooy jaawartu lam yanxuni zajrun wala waidu wa umri ila aljinaani aidu nee na jajji sunu borom ak tëkkoom suñu borom musal na ma ca ba nee na itam ba keroog àjjana nee na suñu borom def na ni feet lay doon ci man maanaam dañoo wax ne nit yàlla yi ñoom buñ demee ba nga xamee ne borom bi da leen a goreel nga xam ne tegutu leen dara
foofu dañuy gore. sëñ bi nag nee na lam yanxu ni zajrun wala waidu wa umri ilal jinaani aidu. nee na ba keroog àjjana nee na feet lay doon ci man. moo tax mu ne qaadat liyal xidmatu naylan aw salaa lii maa yuwadduhul wara wa wasala. Sëñ Tuubaa nee na liggéey bi ma doon liggéeyal nga gi def mujj na àggale ci man mbooleem lu ma doon sàkku ci yàlla. nee na nag mu daal di may defal lépp lu ma bëggaloon doomu aadama. wax na itam yasurru xayral aalamiina ahmada tawajjuhi lahu wa yurdi samada. nee na ngën gi mi def day bëgg ci liggéeyal gi ma ko doon liggéeyal te nee na itam da ciy gërëmloo ki nga xamee ne mooy as-samada te mooy yàlla. moo tax mu daan ne lam yemel kalkali li xayri ilaahi. Sëñ Tuubaa nee na sama xol mosula jàng jëm ci lu dul yàlla te itam samay wax ak sama mboolem lépp loo xamee ne def naa ko ci yàlla rek la jëm. lam yemel kalkali li xayri ilaahi wa li qawli intaha samaai. nga xamee ne léppam suñu borom la ko def. moo tax mu ne suñu borom dafa wax ne ñi nga xamee ne maanaam mooy malaaka yi ak ñi ko moom yàlla tam mu seereel mbindeef yi daan ne leen Ahmadu kat jàppale li ma ko santoon. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom da koo seereel mbindeef yëpp ne leen moom de lan ko santoon def na ko. shahida lillahu wa ashhada alwara bi annahu xaada ilayya suwara. moo tax mu ne téere bii nga xamee ne ku ñëw rek jàppoon nga ko moom nag nee na dafa ñëw moom mu yëkkati ko ndax nee na alxuraan moo ko yëkkati boo xamee ne nee na doo gis yëkkati bu alxuraan yëkkati nit yëkkati bu mel noonu. rafaani alquraan rafan lam yura qattu li gayri wa li gayri lan yura. waxoon na ne itam ne dinaa sant yàlla santu gaa yi nga xamee ne dañoo àgg ci yàlla rek. askuru shukra alladina sharibu min arubihi walil jinaani quribu. nee na sama bind mi itam day remplacer ci yàlla mboolem jaamu yàlla yëpp. nee na bind mi mooy xasida yi ñuy jàng. Sëñ Tuubaa nee na day remplacer ci yàlla wala mi ci yàlla mboolem jaamu yàlla yu nit ki def nga xamee nekkutub taalibe nee da koy remplacer. moo tax mu ne kitaabati naabat ladallahi aljamil anil ibadati wa anhu la tamil. mu ne raddal kitaabati la da ahli kitaab li xayri nax bi irtidaadan ka itab. nee na moom bi mu nekkee di liggéey fa nga xamee ne mooy wa ahli kitaab mooy tubaab bi nee na ñoom leer na leen ne ñoom xasida yi muy bind jihaatu yàlla jihaat rek lay def ci yàlla. wax na ni laqad nazamtu la daa man sallasu samadan min qul huwa allahu ma sharwahu lam yabini. nee na bi ma nekkee ci ahli kitaab te mooy tubaab bi wan naa leen ne leen man kat damay jihaati suñu borom waaye bind naa ko ci mbóotum qul huwa allahu ahad loo xamee ne mbóot ma du jeex comme ni ko waxee ci wakkaana xaqan rek akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. mu ne suñu borom moo ma teral ci qul huwa allahu ahad. sëñ bi nee na bokk na ci kéemaane mi yi mu am nee na jàng gi nga xamee ne xol da koy jàng jëm ci àdduna nee na suñu borom musal na ko ci lépp lu mën a doon. nee na itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne yow yaay asnal xadim. maanaam muñ ko waxee rek mulkul alil baaqil qadim jaalani asnal xadim. mu ne nguuruk aji kawe ji te mooy yàlla def na ma nekk koo xamee ne may asnal xadim ñeel kan mu ne liman lahu fadlul yadum wasaanani fi xidami. muy ñeel yonent bi nga xamee ne ngëneelam dafa feeñ mu ne wasaanani fi xidami. borom bi nag daf maa ñoŋal ca xadim mooy ba kenn ñëwagul wasaanani fi xidami. kon loolu day wane ni nga xamee ne noonu la ko suñ borom defalelee lépp. wax na ne itam sama texe gi ma texe ak texeel sama waa kër ak képp koo xamee ne aju na ci man borom bi da koo bind ba pare. saadati fi lawxi rabbi kutiba subutuha bi lamaha man kataba. wax na ne tamit man duma jeng jëm ci kul yàlla lastu amilu li siwa ma radiya li man maha bila adan maradiya. nee na man duma jéem jëm ci yàlla ci yàlla rek laa jëm te moo xamee ne ci lay jëmale itam. nee na suñu borom fegal na ma lastu addillu wala udallu. nee na réeral ak sànke borom bi musal na ma def ku ma topp dinaa la teg ci aw yoon. moo tax mu wane wasilu bil qur'ani wal hadisi man qabila taylifi min an naysam. suñu tubaab nee na wasilu
danaa àggale dan laay àggale mu ne bil qur'aan yi ci alquran ji ma yàlla dénk wal xadis ak xadisu ngën gi mi def bii man xabila taalif yi képp koo xamee nangu na ne taalif yi may taalif nangu na ko ci xolam ne dinaa àggale ci yow mbóotum alquran yi may defan ci biir xasida yi moo tax mu ne wasilu bil qur'aan yi wal xadis man xabila taalif yi min amnaa zaman nee na itam mbind moomu dafa nekk lu rëy ci yàlla ndax nee na suñ borom ci la ma defaree leen mbooleem loo xam ne doon naa ko sàkku ndax mooy xidma bi moom dafa waxoon ne dund gi maanaam juróom-benn weer yi nga xamee ne mooy at mi ak juróom-benn weer mooy am at mooy fukki weer ak ñaar nee na weeru juróom-benn weer yi da koy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juróom-benn weer yi mu ko koy maanaam di ko tagg di ko julli ci moom ànd ak di ko rey yi da koy julli ci moom yi di ko tagg ànd ak di ko rey xam nga sëñ bi bu ndikkee dafa am ñu mu tegoon ba ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam xam nga saxaaba yi borom xam-xam ahlu tasawuf dañu wax ne dañoo rëy lool seen daraja sëñ bi nag bu mu ndikkee daa wax ne suñ borom nag ma def comme Anas nga xamee ne moom moo daan xadamatu rasul la daan liggéeyal yonent bi ci loxoom nii sëñ bi nag daan ne waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasan azil harami suñ borom na nga def sama liggéey bi bis ni ki tey ma mel ni Anas ba ci yàgg suñ borom daal di koy def noonu mu daan ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas mu ne suñ borom deñal na ma ci tir mooy taq-taq mu ne ci Rasulullah yi ci baatin boo demee raw naa ci Anas ci liggéey yëpp sallallahu alayhi wasallam ndax dañoo wax ne xuddaam yi ñi daan way ci wax yi sallallahu alayhi wasallam ñetti yi la woon Hasan ibn Saabit la woon Kaabu ak ki nga xamee ne moom mooy Anas ibn Malik moom te liggéeyal boobu mu ko doon liggéeyal nee na da koo liggéeyal ci zahir ko ak baatin ndax nee na xasida yi day wommat taalib bi ci yàlla yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid mudaxdixan kulla marid ila siwal muallim nga xamee na xasida yi nee na day wommat taalib bi te da koy musal ci seytaane xasida yi nag lépp am njëriñ te benn bu ci nekk nag ak xasaayisam ay jégleem boo xoolee xasida yi lu mel ni Mafaatul Bichri bii ñu doon jàng moom ci xasida yi salawaat yi la bokk moom nag bokk na ci njëriñam moom boo koy jàng sëñ Abdou Khadir dana am benn waay bu dikk ci moom daan ne ko man day dama bëri bàkkaar lool mu ne ko na nga fexe bay jàng li nga xam ne mooy Mafaatul Bichri mu jàng ko mu ne ko set nga wicc ndax nee na woon ku ko jàng ba mu jeex dangaa set wicc ba mel ni liirub yonent moom sëñ Abdou Khadir moom moo ko waxoon waaye sëñ bi tamit da cee def na suñ borom na nga def ne képp ku ko jàng li mu defoon ci bàkkaar na nga ko soppil aw yiw moo tax Mafaatul Bichri xasida gu yéeme la ndax benn boo ko jàngee day la nga defoon ci bàkkaar yépp day soppeeku aw yiw moo tax mu yéeme Jaalibatul Maraaxib moom day tarbiya loolu kenn ku nekk xam na ne xasida boobu day tarbiya ndax leer na nañ sëñ bi joxoon na ko sëriñ Balla Fally Dieng xamee da ak njabootam ba léegi dese nañ ko di ko jàng mu di ko jàngale moom dafa wax ne wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutali'in li wuti rabbi sama mbind mi boobu foofu nag su xoolee wa bi kitaabatiya sama mbind mi mépp la wax rek rabbi moo xam yi ñuy jàng di ci sàkku tiyaaba ak yi mu ishaaraam yi nga xamee da koy def mooy taalifam yi nga xamee da koo jàngale ngir xamoon suñu El Hadji Mbacke ci Nahjul Qadim daa wax ne suñu El Hadji Mbacke ci Nahjul Qadim daa wax ne bu suñ waxee ne bi kitaabati rabbi kullu mutali'in li wuti rabbi jubluwu ci rek ne maanaam mooy mbind mi nga bind mu àggale ci yàlla rek waaye lépp lu mu bind rek lu jëm ci yàlla moo xam ne muy jàngale ci lislaam lépp ci la bokk ndax li koy firndeel mooy gis nga bi mu bindee tasawudu siwaar nga xam ne téere xam-xam la dafa wax ne suñu borom moo ne ko bindal lii nga xamee ne nee na suñu borom moo ko sant nga xamee ne digalal suñu borom la ci am mu bind ko te suñu borom xamal na ko ne ko lii nga bind te mooy jàngale lislaam moo tax moo ma gënal lu dul alxuraan ak xadis daan na ko itam nag man gërëm naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci lool mu bind ko te baax wax na sax ne ku ko jàng suñu borom dina la defal maanaam munkar ak nakiir boobu ñuy tudd nga xamee ne malaaka yi nga xamee ne day dikkal aji faatu ji nee na borom bi dina la ci musal loolu sëñ bi bind na ko te téere yi xam-xam yi sax yi muy jàngale sax da ci ni muy digle ci xasida yi naan comme nangam
téere xam-xam yooyu tamit da ciy digle loolu maanaam da ciy am njëriñ loolu. Gis nga même Masaalikul Jinaan sax bi ma naan suñ borom ñaan naa ko mu musal képp koo xamee ne maanaam jàng na sama Masaalikul Jinaan yi moo xam da nga koo bind wala nga da nga koo àbb wala lu mën a doon ni nga ko waxee rek ni nga ko waxee ci ni Masaalikul Jinaan rek asalu rabbiya asalu an unajjiya kulla man qara kitabana aw fihi qad tadabbara aw naaluhu bi milkin aw ijaara. Sëñ Tuubaa nee na man day ñaan naa sama borom mu musal képp ku ko am rek jëmmi nga am ko rek mu musal la ci lépp nag ak mu gërëm bàmmeel. kon jëmmi njàng xasida yi tarbiyoo ak di ci ut tiyaaba ba tey tamit day moo xasida yi nga xamee ne tamit suñ da koo bind di ci jàngale xam-xam yépp moo dugg ci wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaari'in li wajhi rabbi. tey yëmu ci itam mu ne wa bi kalaamiya wa bi ishaara ishaara mooy loo xamee ne ishaara mooy loo xamee ne sëñ bi nga gis soo demee ci al ajuba wal wasaaya sëñ Abdul Ahad dafa dajale woon mboolem sëñ Tuubaa ay tontu yi mu daan tontu taalibe yi ak yi ñu ko daan laaj ak tontu. boo demee sax am na benn tontu boo xamee ne Sëriñ Amar Diop la ko tontu seexu sëñ Tuubaa la bi nekkoon Kooba waa Kooba moom mooy seen maam sëñ moom moo ko laajoon nan la nit ki war a nekkee ak soxnaam laaj ko itam naka la melowu kaan doomu aadama ci bàmmeel. sëñ Tuubaa tontu ko ci lépp. sëñ Alaaji Mbàkke def na ko tuddee ko noonu nu mu ko tuddee ko Miftaaxul Xuyub. sëñ Alaaji Mbàkke moo ko tuddee Miftaaxul Xuyub leeral ko ci làmmiñu wolof. sëñ bi daal na nag azhaba zikru maliki kulla shakkin. sëñ bi nee na jàpp gi ma jàpp téereb sama borom bi nag moo ma dindi ci lépp luy sikki sàkka wali xayri zabbal ida bil qimaay. nee na nag mboolem noonu yëpp dàq na noonu ndax borom bi moo leen tëkku. nee na borom bi moo leen tëkku daal leen di sorel sama jëmm ji. loolu wax rek hadadallahu man xalaani baidan li siwa janibi bi xayri ijtimaai. Sëñ Tuubaa nee na itam sama borom dafa sant sama lépp te bi mu santee sama lépp itam nee na loolu day indi daf maa ñoddeel njariñ. maanaam sant gi mu sant sama lépp daf maa ñoddeel njariñ. tashkurullaha lil jinaani xayaati bi kitaabin badalihi lintifaa'i. xamee nee na njariñ lu rëy la am. moo tax mu ne sama xol day man de xam na man si Ahmadu Bamba xam na ne ngën gi mi de borom bi moo ko yónni ci waxyu. alima al qalbu anna xayral baraya jaahu al waxyu bil amin al mutaa'i. mu ne ahadith an nabi innaka xaqan. gis nga sëñ bi ni muy waxee ahadith an nabi innaka xaqan moom yow hadiis Yonent bi dëgg nga wax de li nga wax dëgg la laka xattina xaabi amrin mutaa'i. ndax sama mbind mii may bind xasida yi ci mbind ci maanaam ci xadis boobu ci laa bellee bind ci xasida yi. moo tax ahadith an nabi innaka xaqun laka xattina xaabi amrin mutaa'i. ndax nee na lakka anqu bi mirqami wa midaadi ne ko ci sa biir baatin yow wax Yonent bi mooy xadis yi ci laa mbindee biir ci laa dindee baatinu loolu wax jooju def ko ci sama xasida yi. moo tax mu ne ko lakka anqu bi mirqami wa midaadi sama daajeeg ak sama li may bindee lépp maa ngi ko dindee ci yow. lastu anfaqu bi ridaa bi taa. mu ne ko man mosuma jeng ci lu jëm ci lu ngërëmal yàlla. moo tax mu ne ko anta xilli ma al kitaabi wa xibbi kun lil bi qidaai ba'da inqidaai. mu ne yow téere bi yàlla bi yaa xadis rasulullah bi ci laay jëlee mbind mii nga xamee ne ci laay bind ak baatin bi ma dugal ko ci biir. xam nga sëñ bi bokk na ci xasida yi li tax mu yéeme mooy dafa jël baatum alquran ci li ciy tax a yëkkati ko li tax nit ki mën a yëkkati ko li tax nit ki mën a am li bëgg li tax nit ki maanaam raw li tax nit ki am daraja. loolu nekkut ne maanaam rek ku jàng alxuraan rek am ko waaye nag dafa jël nag ay taalibeem nag li ci nekk ci biir mu daal di jël baatin boobu baatin alxuraan boobu ak xadis Yonent bi ay waxam mu jël ko nag roof ko ci biir xasida yi baatin bi. xoolal lu mel ni Taysiirul Asiir dafa am seen benn bokk bu mu wax ne ma man day fekk moom ab jaaykat la mu ne ma ba xam nga ne xasida Taysiirul Asiir ab jaaykat moom moo war na koo xam. ma ne ko kon dëgg day boo nga war ma cee dimbali bu baax. mu ne ma gis nga képp koo xamee da ngay tàmbali jaay nga jàng maanaam Faatiha ñetti yoon jàng Taysiirul Asiir boo dikkee ba ci
bëy bu mujj ba juróom-ñaari yoon nga daal di koy baamtu nee na ma loolu dana sabab njarate ci njaay ma te moom kat ab jaaykat la te fi ne nii nee na man ba ma koy soog a door nee na boobu noonu nag ci njaay bi ma koy soog a door nee na boobu noonu xawoon naa sooxitul waaye ba ma ko tàmbalee ñaari fan ñett mu tàmbali dox ma ne ko dootuma ko bàyyi moom moo ma ko diyee loolu tamit diyee la tamit ci képp koo xamee ne da ngay jëfandikoo lu demee noonu su ko defee bokk na ci tamit wakaan xàqan moom na ma waxee woon ci daayira bi keroog rek kii nga xamee ne mooy na sëñ Fallu moom benn